maaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam bàyyiwuñu kenn comme niñ ko daan defee à chaque fois rek bu ngeen ñuy gis ci plateau bi des fois nag dañuy génn def ay sorties yoo xamante ne fépp la ñuy mënee buñ nee nu daanu moom bàyyiwul fenn ñu ngi fépp. tey nag di ngeen si xam dara comme niñ ko daan defee à chaque fois rek toujours ñu fël foo xamante ne du ngeen ñu ko foogee donc tey nag ñu ngi fii ci Comico comme niñ ko defee rek à chaque fois am ñu fi fekk si def fi benn émission boo xamante ne macha allah bu ñu waxee thème bi rek ñëpp dinañ xam ni nu daanu fépp lay fël donc bàyyiwuñu comme niñ ko daan defee ñi si diaspora bi ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre sous région bi ak fépp foo xamante ne rek Jama TV mu nga fa nit ñi di ñu seetaan ñu ngi leen di bége donc duma ci wet à chaque fois toujours maa ngi ak sama doomu ndey nañ koy waxee sama rakk sama lépp ci man di Cheikh Tidiane Diouf le grand journaliste de Jama TV donc kooku moom laay bàyyi rek mu nuyoo présenté wu après ñu dem ci invité yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatuhu. Good ladies and gentlemen parce que tey émission rap la quoi. maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam gannaaw loolu tamit di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi suivre Jama TV leen di wax nag tey nu daanu nee nañ amul une définition exacte parce que à tout moment day ñëw ci anam boo xamante ne nit ñi xaaruñ ko woon gannaaw daal loolu rek ñuy jël suñu nuyoo di ko jox suñu invité yi amaguñu droit wane leen parce que nee nañ gan du tekki béy léegi borom béy yi baañ baay rek mu présenté leen bu ko defee rek. ñu mën a xuus ci émission bi waxtaane la mais maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. waxtaanaat ci yow rek nee naa la am la ci émission rek mbégte la donc ñuy ñëw rek directement comme tey dañ dugg ci milieu showbiz bi comme ni ñu koy waxee à chaque fois nu daanu fépp lay génn fépp lay fël xaar leen ñu fépp. donc ba tax na tey jii ñu am ay rappeurs yoo xamante ne wakaam gi la ñu nekk. asalaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di ziar sama njuuf fii Cheikh di ziar ñi fi teew ñëpp di ziar ñi ñuy seetaan man la Chacha Lova artiste musique laay def hip hop afrobeat mbalaxtu di leen ziar tey waa Jama TV nu daanu Jama TV nous en nous ñoo ñu invité di leen béggee ñëw wan leen li ñu mën. ak fu ñu mënee yéen a ma gën a xam bégam nañ leen Chacha Lova la ñu wax. tey moom bala ngaa dem di nga am loo ñu may tey dañ ne musical la donc il faut ñu am lu ñu dégg nga may ñu ko ñu xool comme rappeuse nga te yaa ngi ci mbalax bi il paraît que yaa ngi laal mbalax bi tuuti donc dinañ ci ñëw après ñu jox Desmo nga xam ne moom tamit wakaam la nekk. maa ngi bëggee képp kuy seetaan télé bi. di ziare yéen ñi nga xamante ne yéen ñu invité tey ci biir Jama TV Desmo doon benn artiste biir Wokam jógee secteur bi ñuy naan Fatick ba Gaage Modi maa ngi bëggee képp koo xamante ne yaa ngi suivre hip hop te bëgg ko àdduna wërngal këpp bàyyiwuma kenn l'homme de JM international buur la. bu ñu nee milieu showbiz bi ñuy wax ni dafa bëri ay affaire banditisme ay réewande bu ngeen xoolee rappeur dañ leen di coller motif à chaque fois di leen am benn jugement boo xam ne nit yi dañ koy teg ci seen kaw c'est parce que je ne sais pas si c'est comportement bi solo bi la wala ci dégagement bi la wala lan la quoi nekkul nekk nii parce que dama daan dégg en général ñu daan wax ni dama ko daan dégg sax rab bu jëkkoon téere la quoi boo daan déglu nit kuy rab li muy wax boo si dégloo rek mun nga see jëlee njëriñ par rapport ak léegi ni ñuy defee rap bi comportement bi solo bi lépp loo xamante ne nii dañ koy critiquer ci biir rap bi rek bëggoon nañ yéen ñi ngeen xamante ne yéen a nekk ci biir milieu bi yéen a ñu gën a xam après ngeen indi ci seen xalaat. waaw mu daal di am solo bu baax a baax parce que nee nañ métier bu ne daa am ñu gàmmu si am ñu raas si déem comme ni ko olof du waxee te mbir bu ne dafa am rax léegi rax boobu nag la ñu war a mën a càmbar tey parce que dafa am benn kilifa bu mu mos a wax ni Bob Marley lépp lu mu wax téere la Michael Jackson lépp lu mu wax téere la mais nag boo tasi woon ak imaam ne ko woman no cry maanaam ci anglais jigéen warta jooy dalay naan est-ce que loolu de waxu yonanti la mais boo ko bëggee yàq wax bi rek boo ko nee Michael Jackson nee na wala Bob Marley nee na après day
xaaw a saagan wax bi parce que li tax parce que boo xoolee Michael Jackson mu wax boo xamante ne boo ko xoolee ci xadis gis ko wala nga gis Bob Marley mu wax loo xamante ne boo ko gisee ci xadis di nga ko gis boo ko xoolee ci xadis mais boo wëlbati koo gis rasta yi rek da ngay wax ne kii est-ce que lu mu wax dëgg la te fekk accoutrement dañuy wax ne maanaam l'apparence day def léegi day tromper nit kon nit kenn du ko tromper li nga xamante ne mooy apparence. rapu Sénégal nag dafa am historique parce que képp ku xam histoire u rap di nga xam ne rap engagement moo ko taxoon jóg ci jamaïcain yi mu jógee muy si reggae ak li nga xamante ne mooy les américains niñ sosee rap da nga xamante ne rap da di loo xamante ne newul n'importe qui moo koy def. gaa ñenn ñi sax nee nañ boo diisul li nga xamante ne mooy bopp mënoo def rap mais léegi rapu Sénégal dafa rax parce que mënatuñu xàmmee kan mooy rappeur ak kan mooy politicien. am na grand yoo xamante ne wallaahi azim man su ma tere ñoom damay foog ne maanaam ñoo Macky Sall wala ñoo Sonko ñooy bokk reer te loolu ce n'était pas la mission première du rap dafa amoon slogan li ñu leen di xàmmee mooy la nga doon la voix du peuple comme niñ ko doon waxee la voix des sans voix. nga def ko comme ni ko yéen parce que boo nekk un rappeur engagé rek tu es un poète avant d'être un rappeur tu deviens écrivain le rôle d'un écrivain bi rappeur boobu war a mën a am dafa war a fës à travers ci ay kàddoom mais boo demee tey ba rappeur bi bu defee concert bi bu bëggee am concert bu baax pour ñu jàppale ko rek mu ñëw tagg bind ay texte tagg le président de la république kooku ce n'était pas la mission première du rappeur wala nga gis rappeur boo xamante ne àndu tax opposant bind texte classe loolu du mission d'un rappeur bu jaaree yoon imam nga koy oowee rappeur bu jaaree yoon mun nga wax ne la mission mun nañ wax ne sax xalif xam nga lu tax parce que lépp lu jagal mbir rek pour man loolu mission la boo xamante ne maanaam ci rafetal rek la war a mën a tegu ba tax na daal on ne peut pas tout dire ñoom nee nañ tungu na du teew mu ñuy nataal ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo war a mën a wax lan la ñuy sentir ci mbir mi lan moo leen dugal ci accoutrement bi waaye daal man ci sama wàllu bopp xam naa ne colin ak mbonin du benn nit mun na solo nu vulgaire te fekk boo ibee xol ba yonent bi nga siy fekk sallallahu alayhi wa sallam ñu jox leen daal ñu continuer. waaw Cheikh da nga wax lu am solo parce que da nga dugal politique bi ci rap bi mais dama ko bëggoon def point par point rek ma bañ leen kii mais point bi may njëkk a ñëw ak ñoom parce que nit koo gis muy def dara rek am na lu tax mu commencé ko. bon man li ma dugaloon ci rap bi avant je disais toujours dans toutes les télés qu'on m'a invité à travers. Moi, j'étais danseuse avant, à bas âge. Quand j'avais plus de 10 ans, je dansais dans les fours. Et je comprends. Après, un jour, même pas 5 ans, je me suis croisée avec un ami qui s'appelle Pisco. Il m'a vu, me proposer, moi, boy, yo, da nga wara rap. Ñu duggu mu may gël ci di ma forcer. Ki la amé amour bi mais man rabu ma ndax xaalis. Rabu ma ndax siiw. Dama rap pour askan bi, pour population bi. Man rap hip hop damay def afro bi def mbalax def lépp mais damay rap di clash di wax lu négatif lu dul yoon rabuma di taasu di wayaan wala di wax ay yoo xamante ni pour moi je suis là pour la population je suis là pour parler pour la population pour aider la population parce que rap bi léegi c'est commercial ñun ñi dañuy rap pour am seen avenir ñun ñi dañuy rap pour gis leen ma ñun ñi dañuy rap pour nekk star et si tu comprends dans la vie booy def dara da ngay am amour bi mooy lan da nga koy def ngir yàlla ak yonent defoo ko pour intérêt et si tu comprends c'est-à-dire comme par exemple ma ñëw gis benn président ni ne kii moo nekk ci top bi naa ko woy pour siiw wala pour am et si tu comprends rap dafa war a dëggu ci yow da nga war a wax li askan yi bëgg li askan yi di jooy di dugg ci gox yi di wax ak nit ñi li ñu bëgg lu leen metti nga nekk leen fii nekk seen voix di leen xeexal lu dul yoon et si tu comprends loolu mooy hip hop loolu la américain di wax hip hop c'est pas pour chanter c'est pour la révolution moi c'est ce que je vois franchement loolu laa gis man nit normalement lépp looy def da nga ci war a sincère pas ngay def dara ngir dara léegi la musique est devenue commerciale rap hip hop way musique pour nga nekk borom xaalis am ay oto am ay kër mais dañ la jox voix boo xamante da ngay nekkal pour population waxal leen lu leen metti lu leen fi teg lu leen di jooyloo pour askan bi dégg ko jàppale leen ngir yàlla ak yonent bi surtout wasalaam. li nga indi am na solo donc wane nga ni rap comme niñ koy waxee à chaque fois rek téere la si bu fekkente ne yaa ngi koy jëfandikoo ni mu waree
parce que tamit li Cheikh wax ñi gàmm ak ñi ras dem bokkuñoo loo gis lu nekk rek am na luñ ciy dugal lu ci bokkul ba tax na bu jëkkoon comme niñ ko daan waxee daf fi amoon ñu meloon ni ay genre pakoti ñooñu luñ daan wax téere la man ku ci mel ni sam papa daa daan dégg bu déggee ne kii li muy wax bu fekkee loolu lay jëfee wàllu yiw la comme ni ko Cheikh di waxee parce que ay paroles yoo xam ne mais léegi déggatuñu loolu quoi déggatuñu loolu dafa raar dafa raar donc pour léegi sax ngay déglu rappeur par rapport ak boo xoolee mbalaxmaan yi ñoo gën a tegu que rappeur yi léegi donc damay jox Desmo moom mu ñëw ci loolu. avant tout d'abord man dama nekk artiste boo xam ne man tam damay révolté sama musique day révolté et puis man sam bos sàccu ma ko dama ko fekk sama yaay da doon wëy musique moo ëmb lépp mooy lépp dafa am rap am reggae comme ni ko Sacha waxee am afrobeat am mbalax am lépp mais lépp musique moo ko ëmb ci biir loolu musique da doon révolté tey musique da ngay gis ñoo xam ne dañuy sàmbay mbayaan dañ lay woy pour nga may leen tàgg say maam man sam bos demeewul noonu dama jóg pour nit yi déglu xam li may wax lan la tey boo delloo comme ni nga waxee pakoti lam daan def bëreetul ñu koy def avant tout foog nga am li Cheikh wax écriture foog nga mën a bind son mën ko bind ba mu correct ti see man dama bëgg dip dip xam nga kan laa koy xoolee ci rap Youssou Ndour ba ne ci mbalax dip lépp lu mu bind rek lu am la lépp lu mu bind rek day xeexal askan bi xoolal Sénégal bu jaxasoo ba jaxasoo dip day génn wax Ndongo Lo mooy sama artiste mais man dama bëgg dip parce que day bind lu am solo léegi nag booy bindatuñ ku si jóg wuy nga sa gel wala wuy ko xam ne am na xaalis c'est pas ça musique bi loolu yëkkatiwu ko gars yi dañ doon xeexal boo gisee li indi Chris Koros bi yëpp ci musique la jógee ñoom dañ bu njëkk ñu doon Chris Koros si musique lañ doon nekk dañ doon Chris Koros wàcce seen tubéy woy def lu ne mais léegi pour gars yi bàyyi Chris Koros bi bàyyi yenn yi mais gars yi dañ jël loolu def ko acte noble di ko dundee Sénégal presque ñu bëri bu ñu wàccewul tubéy dox def yëfu bandi pour ñoom nekkuñ ci te pourtant ñu daan woy di def loolu dañ doon wane pour ngeen bàyyi pour nit yi mun a bàyyi loolu mais ñun dañ ko jël def ko loo xamante ne non seekaay la musique pour yee nit yi la pour teg leen ci yoon pour gindi leen ci lu bëri mais léegi sambay mbayaan bi di ci bëri torop li laa amoon lu ma ci wax te puis gars yi mun nga mbalax sax mais mbalax bi na parole yi am sens même boo doonee rappeur mun nga tegu ci bitu mbalax nga rap ci mu nice terewuñu loolu man may bindal sam bopp samay texte kenn du ma bindal texte parce que artiste li nga dund rek nga mun a bind li ngay gis rek nga mun a bind lu nekkul ci yow est-ce que nettali ay gënt jàmbur loolu tamit ñeme yàlla la li ne ci yow nga mun a def. surtout si rap bi léegi ñun dañuy gis boo woyul loof da nga foog ne mënoo toj benn artiste ñemeetul jël risque dem ci producteur pour mu ne la woyal thématique nga woy ko ndax da nga foog ne ndaw ñi boo woyee thématique duñ la déglu loolu lan moo leen ko yóbbee est-ce que tamit waruñu xoolaat comme kii di mu waxee ay ñoom Pakoti ay ñoom Gaston lu tax yéen dundatoo leen genre yooyu noonu en fait. mu ngi am mais ñu ci gën a bëri li ci gën a bëri comme ni nga ko waxee love bi la ñuy def parce que pour xale yi jigéen ñi suivre la foog nga def love bi pour nga am ay fans foog nga def love bi wala mbalax bi mais loolu ba tey mu ngi am boo seetloo sànq wax naa ko boo delloo nga seet kii di dip da koy def Gaston moo ngi fi ba tey day rap ñeneen ak ñeneen ñoo ngi fi mais le plupart defatuñu loolu dañoo wàcc yoon bi on dirait que nga jël yoon ñu tiital la nga wàcc loolu la parce que dañ tiitee côté love bi suñ deful love duñ am fans duñ am ay gel yu leen di suivre affaire yooyu noonu ci TikTok bi pour mun leen TikTok di genre affaire yooyu noonu musique loolu taxu koo jóg. li Cheikh laajte que ni léegi love rek la ñuy way nekkul ci rap kese parce que boo xoolee léegi même mbalax bi sax mbëggeel rek la ñuy way
defe naa loolu dafa daje pour man léegi indeetuñu thème yu am sens yoo xam ni nit ki mun nga ko déglu am njëriñ boo ci jëlee te comme li Ndiaga Mbaye daan wax rek way bu yeetewul dégluwul di xaw ma déglewul ay naxaate la léegi loolu moo bëri way si yaama neex wala nga way lu la neex seet sa koo xam ne am na xaalis nga way ko te defe naa soxlawuñu loolu bu jëkkoon comme du ñu jóg ci joxe exemple ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon muy genre pakoti yeeg ñeneen ak ñeneen ñooñu dañ doon rab loo xamante ne dafay dugg ci sa biir xol ba pare te daf lay digal boo wéetee mën ci jariñu par rapport ak léegi li am képp ku jóg rek ne milieu bi dafa yomb après da ngay jël rek di way te sans nga bind wala nga gëstu wala nga xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo la gën a xam nga laajte leen pour mën a rab donc léegi dafa nekk loo xamante ne marché la daal ku ñëw rek teg sa table jaay donc loolu moo tax il faut que ñu delloo si waat tamit xam ne dañu am jeunesse boo xam ne royukaay bi ñuy roy ci nit ñi tey jii bu ñu xoolee benn artiste bu siiw fans yi lan la ñuy def boo soloo donc li ngay sol la ñuy njëkk a xool di ko toppandoo li ngay way loolu la ñuy njëkk a def foo toll moom ngay dégg gars yi di ko teg TikTok ak fépp kon da ngeen nekk ay royukaay ay exemple yoo xam ni tey jeunesse bi nekk fii dañuy soxla ci yéen loo xamante ne au moins mën na leen a changer mën nañu am benn comportement bi parce que rab wax la rek soo dégloo rek da ngay xam kii li muy junj ak lan la war a wax mais rabu léegi bi man saaga ndey laa ci gën a dégg waxante bu ñaaw loolu la ñuy wax clash lañ koy wax donc dëgg la mën na nekk mais bu mu ëpp quoi njëriñ bi na ëpp donc dañuy bàyyi ñu présenter leen kenn koo xamante ne aussi Buzz Last Brand donc kooku defe naa kenn du ko présenter Wakaam. asalaamaaleykum maa ngi tudd Khoureychi Hachim Abbas Faye aka bi di Buzz Last Brand artiste rappeur en situation de mobilité réduite dëkk Wakaam plus précisément cité avion. gannaaw bi nga présenté woo bëgg nañ xam parce que nee nañ waxaat du bëri wax mais bëgg a leeral kese la gannaaw bi ñu la xamee xam du doy promo du doy ñu bëggoon xam lan moo la inspiré dugal ci rap lan moo nekkoon sa première motivation dugal la ci rap waroon nga mën a dooni leneen mais nga choisir rap def ko yan motivation moo tax pour ñu mën a dugg ak yow tamit ci biir tam bi. waaw li ñuy wax rythme ak musique dafa yàgg nekk ci man dama daan bu ma wéetaan ngay jël ay bool ay gourdu di n'importe quoi di tëgg di jéem a formuler benn beat pour tegu ci kaw loolu ci loolu nag laay gis ñoom jamono yi ñoom Cheikh Baké Dioum ñoom MC Lida ñoom Awadi bi ñuy door a jóg di rap ma ne ñii li ñuy def nii war naa ko mën c'est pas assez difficile quoi d'autant plus que dafa am message ci biir te man message daf ma mas a neex ci noonu daal laa ci duggee nekk ci di ci fowantu mais vers les années 2000 nag laa ko jël carrément au sérieux waaw parce que dama doon defantu nii rek ne passe-temps la mais 2002 nag laa ko commencé def nag job quoi di ci yëngu j'ai sorti pas mal de singles mu ngi ci sama compte YouTube comme ni ko Sister Ndioufa waxee dama koy nuyu sax moom laa war a njëkk a nuyu di nuyu itam invité yi ma fi fekk maa ngi leen di nuyu kenn ku ne di nuyu caméraman bi loolu laa waroon a jëkki maa ngi koy jéggulu donc moom xam na ma rakkam la woon dans les temps waaw rakkam daf ma ci dab ba génnaat ci nekk ci leneen man ma nekk ci ba léegi kon ça prouve que ne gëm-gëm la ak bëgg-bëgg man amour bu ma am ci loolu la quoi parce que maa ngi liggéey hormis musique maa ngi liggéey maa ngi yor sama soxna maa ngi yor sama famille et tout mais musique dafa nekk passion ci man dafa nekk wéttal ci man mais defuma ko nag pour ni ko gars yi di waxee comme pervertir wala def pour di waxe di n'importe quoi man bu ci message mënul bokk rek bokkuma quoi man waaw pour man hip hop buñ ko waxee rek message la boo mënul véhiculer message bu mën a yee ne serait-ce que benn wala ñaari nit boo mu yee nga bañ a dugg ci musique waaw man ci loolu laa nekk quoi ci loolu lay dox d'ailleurs sax mooy single bi ma génnee récemment ci màggal gi tuddee ko Baye Fall parce que dama ci bind parce que man déjà Baye Fall la wala bokk loolu laa bëgg a doon parce que Baye Fall ay martaba la xëy na aw ma niveau bi mais ci surtout Seexra Fall laa jokk muy Mame Mourtala Fall Modou Mbend bi nekk alom nga Jannatu Nayim mais dama def constat gis-gis bi nit ñi am ci Baye Fall di ko di leen dëkkal fu ñu dëkkul
di leen coller yenn étiquettes yi ak ñenn ñi nga xam tamit bëgg lu yomb wala facilité tax ñuy mbubboo wala di woote woo Baye Fall alors que duñu ko waaw ak Baye Fall bi nga xam ne tam moo ko doon ba pare am lu mu réere mbir moom li mu doon mooy lan donc loolu laa résumé bind ci morceau boobu def naa ko vidéo mu ngi ci YouTube bi macha allah gars yi ngi koy support bu baax mu ngi daw aussi ci télé yi dugal naa ko presse en ligne mu ngi ci plateforme de téléchargement yi ak lépp yow moom suma doom nga suma lëm nga man maa la ci ne la waa mais yow moom affaire baa ngi ni gars yaa ngi jàpp ci promo bi nga ne man nag defal jaaral ñu def benn émission noonu daal la yëfi demee waaw. waa Abass yow moom defe naa comme li nga wax rek mun naa seede lu bëri ci yow ci côté rap bi ndax yàgg nga si moom macha allah te gis nañ ne aussi ni nga koy defee rek ci genre boobu la ñuy bëgg tout le temps nit yi di ko topp mooy di wax loo xamante ne nit ku ko dégg mën ci jëriñu loolu daal moom toujours dañ ciy insister. par rapport ak nit ngay déglu musique am mu rab ba teg micro te yow doo xam sax lan lay wax donc yow dëng musique bi sax da lay mujjee sonal donc daf fi bëri léegi man dama bëggoon xam rab bu njëkk ba ak léegi lan mooy différence bi léegi. différence bi mooy tendance la ñu topp parce que dafa am style musique yoo xam ne dafa ñëw bokk ci gars yi am na sax ñuy bañ naan bokkul ci hip hop mooy trap yi ngay dégg mooy Dirty South yeeg genre rythme yooyu nga xam ne sama classe ak jarbaat bi génération ñoo koy def mais même ñun man sax am naa ci ay morceaux histoire de leen pour won leen ne mën nañ def li ngeen de jàppe ni tendance la musique la mais ci kaw ba léegi message bi di ñëw man message bi laa bëgg mu ñëw récemment am na benn boy bu ma gis mu def benn sound tuddee ko gatsa di promouvoir lu mel ni peut-être pro Sonko ngeen baal ma ci kii bi mais boo dégloo sound bi ci musique gu tendance bi la ko def mais ci biir sound da ngay dégg ya message kese la parce que musique avant tout hip hop avant tout message la message bu ñëwee message mooy message bu mën a yee doomu aadama bu mën a convaincre message bu mën a défendre ñi nekk ci bas peuple bi ñi nekk ci derrière les barreaux te defuñu wala waxuñu wala ñi insiste bi dal seen kaw wala ñii di jël gaal bi Eldorado bi di dem tugal ñooñu nga jox leen sens jox leen message bu leen di conscientiser ñu resté seen dëkk xam valeur bi ñu yor gëm seen bopp hip hop bu mënul contribuer loolu ci bopp nit rek bokkul par rapport boo xoolee ne musique gu démb ak tey c'est vrai que am na changement parce que ñi incarné woon musique gu démb mooy pionniers hip hop bu Galsen ñu si bari ñii bàyyi nañu ñii dañoo dem ñooñu tamit ñenn ñi du ma leen condamner à 100% parce que xëy na musique passion la comme man mais xëy na dañoo yor famille te musique bi fayu leen industrialisé wuñ ko bu baax fii musique bi hip hop fii moom amour la rek moo ñu si bàyyi mais fayul woon autant mais parce que instant bi mu ngi fay parce que ku mel ni Dip mu ngi ciy gis boppam ku mel ni Omzo Dollar mu ngi ciy gis boppam ak ay quelques-uns yu ma mën a lim ñoo xam ne nii instant bi hip hop am nañ ci kër am nañ ci oto ñu ngi ciy embauché sax ay nit ay Ngaaka Blindé ay Akhlou Brick ñoo ñëpp fi mu toll nii hip hop nit ay Simon voilà Simon moom hip hop yàgg na ko fay ñeneen ñooñu dama lim sax génération bu ndaw mi rek bañ a bàyyi ñële quoi donc loolu la quoi mais nag c'est vrai que dans toute chose day am évolution dafa am fu musique di toll yow da nga cee war a yokk da nga war a yokk sa kiiwu bopp quoi sa affaire bopp mais loo ci yokk tamit na message bi des mën nga changer couleur musique mën nga changer lépp mais message moom bu en tant que ngay woote hip hopeur message bi dafa war di ko accompagner en tout moment loolu moom c'est impératif c'est obligatoire. Aujourd'hui je préfère rester li nga xamante mooy si bouche bée quoi bañ a wax parce que booy wax di wax ba am ñu la waxal ba ñi dund li nga dundul ñëw nga mën a di poser ay questions di leen déglu Abass mon grand frère maa ngi ñëwaat ci yow man moom li nga tekki Wakaam xam nañ ko loolu daal mën nañ ko seede ci yow damay ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Chacha bëgg ko poser rek une question poser ko kële ñoom ñett ñëpp ma poser leen benn question boo xamante ne peut-être dina soxal ñi leen di seetaan waaye tamit ñëw tamit soxal leen léegi daa am benn tendance bu ma gis boo xamante ne maanaam gisatuma musicien bi spécialisé wu wax ne man lii kese laay def damay gis daal musicien boo taseel dalay naan man daal maa ngi ci biir daal fu ñëwee maanaam lu ñëw rek ma woy te loolu buñ ko seetloo dañuy wax ne loolu njaxas la
comme ni ngay demee université rek xamuñu looy suivre ñu généraliser lépp kenn mënul wax ne matière bii ngay suivre si yéen ku ne bëgg naa mu wax ma ne fii mooy sama fort ci fort boobu nag mu indil ma si benn firnde moo xam a cappella lay doon am déet loolu bëggoon naa ko ci yéen ñett ñëpp may njëkkee ci Chacha. bon li nga wax tamit dëgg la xam nga dafa am ñoo xamante ni dañuy ñëw rek ne def hip hop am ñoo xam dañuy ñëw ci mbalax rek la ñuy def am ñoo xam afrobeat rek la ñuy def am ñoo xam yàlla da leen may talent ñu mën fu ne dafa am ñoo xamante loo leen tegal loo leen tëggal boo taxawee fii sax tëgg tëng ñu woy ànd ak moom dafa am ñu yàlla may lool moo tax ñuy polyvalent di def mbalax di def man moom damay def mbalax damay def afrobeat damay def it damay def reggaeton damay def afrobeat ak kii jugloof yëpp laay def parce que quand je suis seule tout le temps chez moi quand je pars pas au travail tout le temps su ma toogee nii rek damay créer ay son le temps j'aime toujours le temps est précieux pour moi li ma gën a nekk à l'aise franchement parler afrobeat mbëggeel bu dëggu ci yow la ko gis su ma la gisee damay dund arjana su ma la gisee damay dund arjana ba ngi mooti waxal yóbbu ma fu la neex def ma lu la neex wax ma lu la neex lay def yóbbu ma fu la neex a def ma lu la neex man Chacha may sa potunda di sa xudu ngay sama xorom di ma yëngal di ma arrosé ba may tooy ma lay sentir yóbbu ma fu la neex def ma lu la neex wax ma lu la neex lay def yóbbu ma fu la neex. oui Cheikh ma ñëw ci question bi côté boobu man damay def lépp xam nga lu tax damay def lépp artiste warul yem ci benn affaire kese artiste da ngay polyvalent man nag sama côté man damay dem ay sayfa def naa ay sayfa yu bëri sayfa boo ciy dem duñ la ne lii rek ngay def dinañ la jox nga improviser mën nañ la jox nga freestyle mën nañ la jox thème yow dalay bett foofu da ngay polyvalent artiste dafa war a polyvalent boo nekkee rappeur man damay def lépp bàyyiwuma dara même bitu mbalax boo ma ci tegalee damay rap waaw man presque ba may rap ba tey diril mooy rap bu bees bi génn ba ma ko defee ñëpp dañ nangu amul ku bañ benn acapella amul problème yow li nga toj lay teg brique tabaxaat ko ñëwuma pour yàq damay defar conseil bi lenn la defaral roin mi pas de merci de rien ñëw far mbind bu taaru mi tële si lamañ ñi pël bi déglu ma yile baar kaddu bu salte bi tële sa lamañ bi amul kenn ko fi mën a waar foog seeni éco trip kamoon bi ding ci niin bat tàq ci rib rendi la riib doom bu ruusi gém bi bër bi kenn dura ko riib arbitre prib ma jaaw sa kaw doq te doo sax mën a siib teg tànk du ma tegi tànk dama pank tànk dama sikk ndang aw ma benn im si lank maa lank dama dikk taka xaala gas yi taak Baye Fall du xàcc Baye Fall du sàcc Baye Fall du kàcc Baye Fall du tux du moy du waañ du foo ko seeni sàmbaay bàcc daaj boo ko noppee dégg na nga ko doxe bul ko wàcc looloo lay wutaleeg ñi nga xam ne dañuy demee xaaj di leen muuroo sàkketoo ndekete yoo duñ ci pakk caac noonu lii du laxasaay ak di ñu bàkk caac jaayanteel ba wàccoog jëfandiggal rek lañ la laaj doon yërmande ci jaam ñi nekk ci seen ité di maaj tànqam lul baatu ginnaaw melal ni picc buy naaw takk jóg jaxasoo jeg sa borom ba la muy naaj góor yàlla nga war a doon ku xel yi di daaj ba ku ci am lu muy tawat gis ak yow di ko faaj yooyu melokaan la ñuy xaar ci ku mat jëwriñ di ay jikko yu rafet yoo war a jàngi sa sëriñ yéen la mucc moo tax ñu ne fi di moccal ku li kuy njabootam te yaakaar ko yar bi war na koo dal. li ma fi dégg moom macha allah wax dëgg yàlla bokkut ak li ñu doon xalaat ci rab yi ji wax parce que tey damay njëkkee ci ki mujjee rek mooy Abbas boo gisee li mu indi ci Baye Fall comme ni mu waxee rek Baye Fall dafa am nuñ koy xoolee maanaam tey bu la rombee ak melokaan wi muy mel à chaque fois ñu jël dara teg ko ci sa kaw te fekk am na amaana tey li nga xam ne mooy wareefu Baye Fall dëgg tey moom la génnee moom la waxee wane ni Baye Fall du n'importe qui dafa war a am nu muy mel ak nu muy doxee donc muy exemple la conseil yoo xam ne képp koo xamante ne da nga yaakaar ni Baye Fall dëgg nga
soo dégloo aussi mën nga ci jële njëriñ loolu la ñuy sentu si way bu mu mën a doon muy rap muy mbalax muy lépp donc li ngeen indi wax dëgg yàlla pour man li ma déggagum amul dara loo xamante ne li ñuy wax fii la si affaire thème bi ñu indi muy banditisme wala reewande donc waaw loolu xëy na du ñàkk nag entre vous li ngeen di defante seen biir ndax des fois ku leen tooñ ku ne très bien foofu laay waxee mais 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 ki ngeen di waxal dina xam ne moom ngeen di waxal non parce que dafa am lu muy def daal parce que gis nga boo xoolee waa Akhlou Brick lañ koy wax ak keneen ki waaw gis nga mu ngi noonu am na man dama daan def bu ma dégloo bi après ma déglu bi mu leer la ne kii day wax mais kii day tontu. ok dëgg la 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 mais man li may wax mooy bu muy ëpp doole parole lu vérité yi quoi li nga xam ne moom la ñu war a jox nit ñi ñu ciy jëriñu bu saaga yi ak clash yi ëpp bu mu ëpp quoi da ngay gis koo xam ne saa bu génnee kii rek il faut mu dugal ci saaga wala mu dugal ci leneen donc il faut que ñuy éviter parce que ay xale aussi ñoo leen di topp te da ngeen am ñu ngeen xam ne dañ leen naan ay fans lañ. bàyyi nañ ko léegi moom ngaa ko blind bàyyi na ko léegi parce que gisoo léegi afrobeat lay gën a def. doom bi génn sax dafa dem Nigéria jàng afrobeat. 1 an bi yëpp mi ngi woon foofu. dëgg la lay woon. dëgg la mais yow moom damay ñëwaat ci yow le fait que comme da nga polyvalent comme ni nga koy waxee da ngay laal mbalax bi et tout comme nee nga Cheikh fi nga gën a centre sa bopp foofu nga ñëwoon. donc mais noonu la artiste moom da ngay mën a laal fépp mais nan nga gisee léegi nii jamono bii rap bi dafa mel ni bu jëkkoon la gën a dox ko léegi si man remarque bi ma def bu jëkkoon ay rap rek nga doon xaaral après rap rek nga doon dégg des fois ku mel ni Abbas li may wax xam na ko secteur yu nekk très bien. loolu ñag yi ñoo koy indi afrobeat nigérien yi ak tchadien yi ñoom Diamond ñoom Whisky ñoom ñoo indi loolu parce que afrobeat ñoom seen woy dafa yomb dañuy ñëw rek woy nii loova léegi sénégalais xool rythme boobu moo gën a dox afrobeat dem nañ ba nigérien ils ont fait tomber les américains presque même Chris Brown il est parti au Nigeria pour apprendre l'afrobeat day woyee afrobeat comprendre nga parce que afrobeat dafa dominer le monde looloo tax sénégalais yi loolu lañ xam pour vendre leur marché leur clip leur chanson ils sont obligés de faire le rythme afrobeat comme boy bi Mohamed Vigi ce qu'il a il veut insister l'afrobeat sénégalais day jël mbalax bi def ko afrobeat léegi mu bëgg suñu culture mu bëgg ko insister le petit là aussi c'est un bon petit c'est un exemple bëgg nañ ko parce que moom day jël mbalax bi def ko afrobeat et puis afrobeat ñag yi li ñuy wax rek c'est très simple dañuy woy bu simple nii rek dem ko def première couche deuxième couche mu jeex hip hop moo gën a metti mais hip hop nit ñi déglootuñ ko les gens ont le temps à l'heure là d'écouter loo xam day dugg émotionnellement ak ay wayaan comme monsieur Waal yi ñëw wax tur wayaan yi nii jeg am xaalis comprendre mais hip hop boo koy wax dëgg-dëgg waykat dëgg hip hop taasu la ki hip hop nga koy déggee parce que dina wax yoo xam dañ ciy gis sa bopp mais bu dee ay afrobeat ay yeneen yi yow tu fais que danser penser ton amour penser xam nga xaalis rêver du la yee quoi man loolu laa afrobeat bi moo rey musique mondiale bi moom c'est les Nigériens. li nga wax am na solo damay ñëw si Desmo ndax itam jamono bi rap pur et dur bi ñuy wax est-ce que réellement mu ngi dox ba léegi. rap pourtant ba tey mu ngi am xam nga lu tax mu ngi am Peupeuse mu ngi fi. Fuken ku moo ngi fi bëri na ay rapport yu koy def mais dinaa ñëw ci rapport démb bi ak bu tey rapport bi démb moo gën a dox moo gën a am écriture waaye bu tey moo gën a tekki rabu tey moo gën a tekki bu démb fuuf seetlu ko ci booy moo gën a fay booy yëpp presque tekki nañ ci rap te tamit dinaa ñëw ci côté bitu mbalax bi nga wax rap newuñ la ne ci mbalax rek ngay si classique rek ngay rap
waxuñ la ci reggae rek ngay rap dañ la ne rapal parole yi na am sens na tegu ci beat bi tey booy rap yaa ngi tegu ci beat bi normal nice rap mun nga jël rap teg ko ci mbalax mu nice comme ki gën a indi loolu Sénégal mooy Fata boo seetloo Fata loolu lay def kenn mënul bañ rap ci mbalax parce que ñun Sénégal est-ce que am nañ leneen lu dul mbalax suñ culture mbalax la li soxna si wax boo demee ci afrobeat bi afrobeat du suñu yëf Sénégal est-ce que xam nga nañ ma baal mais mënuñu créer toppandoo lañ gën a mën ñun toppandoo lañ gën a mën par rapport dinaa wax ci Pape Diouf ak Goulam dafa def benn sound ci français mu ñëw mbalaxaat ko jëlaat même beat bi defaat ko mbalax wéyaat ko affaire yi nice mais ñu bëri xamuñu loolu ñun toppandoo lañ gën a mën musique u démb moo gën a am écriture waaye musique u tey moo gën a tekki loolu du ma ko ragal a wax fenn. ñuy jox Abass moom li nga doon leeral sànq rek ci rabu démb ak tey ndax comme li ma la doon wax sànq rek boo xoolee démb ci nga daan gën a déggee ay paroles ci nga daan gën a déggee rab boo xam ne doo ci dégg benn mbalax wala doo ci dégg leneen lu dul rab te jamono bii ñu toll nii kenn mënul rab te dugaloo ci mbalax. mais ba tey sax pourtant am na boo yoo xam ne ñu ngi rab di message mais ay benn lay ne waaw ay benn ñoo xam ne nii boo dégloo seen rap di nga ci dégg message mais ñu si bari xam nga musique hip hop dafa am message dafa am fun bu la neexee tam mu am rythme rek nit ñi danse ko mën ko fecc boîte nit ñi mën ko con ci seen i MP di dindi seen i stress wala ñu nekk à l'aise loolu tam c'est recommandé loolu ci hip hop la mais ñun suma classe gi man ñun dañu préféré def hip hop classique bi nga xam ne lu musique lu mu neex lu tendance am dañuy privilégier message bi d'abord parce que man sama yaay daf may faral di wax na ma nit lu mu fentagul moo ko moom mais lu mu xes ba fent moomatu ko nit ñee ko moom puisque nit ñee ko moom nag fexeel ba boo leen koy jox tam nga jox leen ko ci anam wu mucc ayib daal sa waay li mu wax léegi dëgg la maanaam musique gu démb moo ëpp message moo ëpp écriture moo ëppoon sax ay spectacle da nga daan gis concert plein air léegi amatul te jamono yi da nga daan gis ay concert plein air dañuy dem ba ci célébé yoon def fa nga dem pëjoo yooyu léegi pour nga gis ko problème léegi gars yi saali la ñu jël mais musique ko tey nag moo gën a kii parce que tam li ko def mooy plateforme téléchargement yi ni mu baree léegi bareewu ko woon site internet yi nii ni mu baree léegi bareewu ko woon studio yi ni mu baree léegi bareewu ko woon internet bi ni mu gën a yaatoo léegi yaatoowu ko woon looloo tax tey ñi musique gu tey gën a fay que bu démb mais bu démb nag tey waa tey bu ñuy fayeeku tey bu ñu nekkee bu ñu amee benn notoriété bi benn tour bi mais nañ ko sant ñële parce que ñële ñoo maintien woon flambeau bi ba ñun ñu topp leen ba tey ñu taxaw di ko def sa waaye mu ngi wax léegi drill maa ngi koy dégg léegi mu def affaire bu nice parce que wane na ay technique xam nga musique loolu la hip hop maanaam technicité bi daf ci war a am da nga war a respecter rhymes yi ba pare message bi tam bokk ci yooyu yëpp nag accompagner leen souvent nag nit ñi da ngay gis kuy sound wàcc tempo du respecter rime message am ci biir message am day contribuer boppam wala nga di ko déglu ba bëgg a jàpp gaam mu daanu ci feneen loolu yëpp ci ñàkk kii la moo tax il faut li ñuy wax hip hop culture la bala nga koy jël di ko gàddu di ko kii sax foog nga gëstu ko foog nga jàng ko mais foog nga nangu koo nàmp gis ay magum jege leen ñu orienté la loolu bu ci am ak rëy loolu daf lay dolli rek gis nga musique partage la man ñii maa leen mag fu mais xam naa bu émission yi jeexee damay jël seen contact ñuy déggante parce que ñàkkul maa leen mag ci at te maa leen mag ci musique man xam naa loolu mais ñàkkul ñoom luñ ma mën a dolli comme man aussi lu ma leen mën a dolli parce que message musique essence la quoi. xam naa ne temps bi mu ngi ñuy xoj si sax mais balaa may jàll si keneen il faut que ma laaj la dernière question par rapport ak rappeurs yi nga xam ne léegi dañu yaakaar ne bu ñu toppul politiciens yi seen affaire du dox. ñoo xam ne nii dañu xamul seen rôle nga rap nag hip hop aussi musique engagée la musique hip hop ak musique reggae. si ñaari style musique yoo xam ne ni naturellement musique engagée la bokkul ak mbalax peut-être du ma ne sax dañuy woy Samba Mbayaan nag di leen dénigrer mais li ëpp ci seen i chanson ci loolu lay sukkandiku leneen li mooy dañuy woy tur jël benn nit
jeqi ci juróom-ñaari maamam ba morceau bi jeex parce que ki ngay woy du n'importe qui man doo ma woy parce que yoruma dërëm da ngay woy koo xam ne benn Aziz Ndiaye benn xam nga benn Youssou Ndour benn koo xam ne nii da lay wóor ne am na tur am na xaalis te da lay wóor ne bu déggee woy bi même bu la xamul dina la yónnee sec wala mu boole la ak ay nitam ñu teral la ay Cheikh Amar gis nga bañ fii dañ ko am ñaata luñ ko fi toppoon doon ko woy mais ba mu amee choc am accident xaaw a def recul ba léegi kenn woyatu ko pour wan la kon maanaam woy nit c'est pas sincère rap nag loolu bokkul ci moom rap li muy privilégié mooy message la am droit di wax mais quant à li ngay wax concernant les activistes ak les rappeurs soit là dafa am ñoo xam ne nii nag ay activistes lañ de nature maanaam ñoom ci seen musique rap xam nga rap nag hip hop yemul rek tam ci téye micro way yemul ci bind texte way mais dafa laaj sax ngay def ay acte di ko poser te yàlla sax moo ñu ko njëkk a wax mbir bu xewee boo ko mënta xeex ak sa làmmiñ xeexe kook sa jëf bu la ne boo demee ba amoo benn moyen sax xeexe kook bañ a lekk bañ a naan loolu yëpp c'est une forme de lutte nit ñi xamuñu ko loolu yëpp xeetu xeexin la léegi nag yow boo dee rappeur xeexe nga ak sa message wax nga ba son dégguñu la jàpp nga ne boo wàccee sur le terrain nga nekk un actif mais activiste bu tëddee njaaxaanaay doo far ci benn politicien doo dem tamit ak benn comment dirais-je bay dem jël micro di way nit kooku moom nekkatoo activiste kooku yow di fait ton propre business yow sa tour ngay wut quoi da ngay làqu ci benn affaire pour ñu gis la ci wala nga am ci tour wala nga am ci xaalis mais boo dee askan wi rek moo la tax di jóg da ngay mel ni ku mel ni ñoom nit dof bien que il est en quelque sorte partisan parce que moom dafa wone carrément ne moom fàng daaj la il est avec pro de même que Karim et ainsi de suite mais boo xoolu seen partisan boo xoolee boo fekkee seen début seen combat du début à la fin da nga xam dañu cohérent ci lu ñu ne au contraire da nga naan nit ñi ñoo xamul rek mais ñii ñuy jàppale nii ñoo leen dab ci xeex bi dañ leen fi fekk boo xoolee ci ñoom waa Tchad ñoom Y'en a marre ba ñuy wax Y'en a marre boobu du woon Macky Sall boobu jamonoy Ablaye Wade la jamonoy Abdou Diouf sax ñoom ñu ngi doon xeex ak xaw ma seen papa boobu am xaw ma Mbaye Jacques depuis Kaolack Mbaye Jacques Diop depuis Kaolack kon ñooñu yàgg nañoo xeex kon xeex yi ñuy xeex ba tey politiciens yi c'est que ñoom politiciens yi ñoo mise à jour seen bopp ak entité bu mel ni waa Y'en a marre ku xamul histoire rek moo naan ñii dañoo fol wala dañu fol mais ñoom dañu mës a constat waaw lu ma loolu laa xam mais rappeur bu jël di woy nit wala nga dem ànd ak nit te yow mu wóor la ne ki ngay àndal nekkul pour askan bi wala militéwul pour askan bi deful dara pour askan bi kooku yow taxuloo ànduloo ak kii yow da ngay sàmm mbayaan comme ni nga ko waxee da ngay business quoi. ah li nga indi te ñu bëggoon ci ay leeral defe naa am nañ ci li ñu bëggoon a xam loolu la rek mbir boo ci yëngu rek am ci xam-xam ba nga xam ne lépp luñ la ci mun a poser question wala buñ la ko laajee rek di nga am réponse am te macha allah yaa ngi koy teg ci yoon donc damay ñëw ci Chacha pour dernière question ak itam nga tàggatoo waale. ñu tuur door a joxaat Abbas mu tàggatoo donc comme li ma doon wax rek Abbas léegi li ma ko laaj rek est-ce que jaadu na rappeur di politique. bon xam nga le monde actuel est à l'envers fi ñu nekk nii nit ñi adduna bi dafa dem foo xamante ne c'est trop commercial léegi woykat yi léegi woyatuñu dañuy samba mayaan franchement parle dañuy woy pour xaalis dañuy woy pour business même les gens qui partent à Touba comme ça là tu vois nee nañ doo gis sax mbàkke yi ngay gis koo xam ne mu ëpp la xaalis fuuf nga yow di milliardaire nga koy may million te am ñeneen ñu ko soxla est-ce que tu comprends ah c'est pas du tout normal léegi la musique est trop franc-maçonnique soo bëggee siiw dëgg tu vas vendre ton âme au diable pour nga siiw si tu le fais pas doo siiw dans le monde aux États-Unis au Niger au Sénégal partout si tu veux être un vrai star il faut nga vendre ton âme au diable être franc-maçonnique wedd yu bëri di buukaree musique nag après ça tu seras un grand artiste mais boo dëggoo ci da nga nekk nga dëggu ci di wax dëgg di def hip hop dëgg wala di mbalax di clash di def dëgg pour nga siiw ça sera très difficile parce que dañ lay galgal parce que le monde actuel bëgguñ kuy wax dëgg ku leen di raay ak ku leen di wax yu neex di leen sàmba mbayaan ñooñu rek dañuy mën a àndal pousse ko pour mu dem ci kanam comprendre loolu franchement parler du yoon
nit ñi musique bi dañ ko war a dellu siwaat ci xel jox ko lim moom dañoo war a bàyyi samba mayaan yi yee population bi est-ce que tu comprends bàyyi affaire franc-maçonnique yi ñuy def di jaay seen âme yi au diable pour nekk koo xamante ni di tatouer seen yaram yi di def ay gestes di def ay trucs yooyu yëpp diable bi da ko bëgg ba da lay xëcc da lay jox li nga moom est-ce que tu comprends mais boo dëggoo dëgg nga dëggu teg ko ci yoon di wax li yàlla tere di laal ñi nga xamante ne ñoo ngi def naka sa dul noonu je te jure dañ lay galgal nguur gi ki boppam moo lay galgal doo am foo jaar li nga bëgg doo ko am mais yow nga def ngir yàlla rek man loolu laa gis la musique est très franc-maçonnique à l'heure là dans le monde actuel si tu n'es pas franc-maçonnique tu vends pas ton âme au diable tu seras jamais artiste presque très ça moom sa man maa ko man Chacha te ragaluma ko bon man sama projet franchement parler c'est juste pour yee askan bi yéen nit ñi joxe li na sama xol ak sama xalaat est-ce que tu comprends maa ngi ci ay projet déjà maa ngi ci sama 5 bientôt album bi léegi mu pare maa ngi ci projet ci clip bi même pas une semaine léegi ñu pare ci sama nguur sama partenaire Idali Dakar Buzz Dakar Actu maa ngi lay may dédicace yow mi may tourner sama clip yow laa may dédicace bi ñooñu yaa ngi xaar mais ñooñu ñëw yaa ma gën a xam mais lu bëri ëmb nañ ko ñoo ngi ci yoon bi franchement parler léegi ñaan rek la ñuy xaar ñu génn si ñun musique ñu pour xaalis musique ñu pour siiw dañuy musique pour yee askan bi c'est tout révolutionnaire lañu man moom da bañkat laa moom franchement parler bon maa ngi tàggatoo waa Jama TV nous dans nous Diouf yi Cheikh Diouf maa ngi leen di ziar yéen ñu ma invité te ak sama collègue yi leen Elzo ak Dez maa ngi leen di ziar ak suñu caméraman bu baax bi borom Jama TV nous dans nous ñoo ngi leen di ziar di leen bëggee yéen a ko yor yéen la ñu wax ñun jaajëfatee te ñaanal ñu ñoo ngi ci projet yu bëri Chacha Lova merci. réccu ñu aussi liñ la invité woon macha allah donc Dez ñu lay jox micro bi yow tamit même question que Chacha rek rap bi ak politique bi léegi donc nga waxaale projet yi ñu tàggatoo rek. waaye man dama koy gàttal rap bi ak politique bi man duma politique duma dem ci benn débat politique dunduma ay politique rap lay dund rap lay def lu ñor askan bi lay def jarul muy gudd sax ku keneen na kuy politique yaa xam man duma ànd ak sax kuy politique parce que bugguma ko quoi en fait ci diir loolu di la naan yàgguma génnee album bi moo ngi daw léegi kele yi jeex na léegi dañ koy jaay par lii nu mu tudd merci Cheikh dañ koy jaay par réseaux sociaux yi léegi ku soxla ci album bi dañ ñuy def signe boo ñu defee signe après ñu wax la fan ngay jaar ba jënd ko kele bee ngi nii foog naa lii boo ko gisee tamit bëriwul bokk naa si ñu ko njëkk a def Sénégal album bi ci biir 12 titres lañ marqué mais bonus track mu ngi ci biir mu am mu nekk 13 sound gars yi nag fii boo tàmbalee pour nga nekk ci kaw foog nga am branlo mais man xaaruma kenn ci lenn lii maag sam benn bureau bu tudd kar bi ñoo ko joobandoo ñoo ko liggéey ba mu toll fii amul benn politicien bu ci jàpp amul keneen ku ñëw jox ñu xaalis woyuñu kenn mu may ñu ñun ñoo ko fayit ba yegg si fii te incha allah bii day pare ma def leneen maa ngi ci projet ay clip su ma paree loolu damay def ay concert fii Wakaam sax bëgg naa ko ak feneen te sam poche lay jógee boo góorgóorluwul boo jéemul fi nga bëgg a dem doo fa dem soo ragalee too toppee yoon ragal buñ la ne waa da ngay wàcc yoon bi da ngay daw ba raw ñun nag ragaluñu fuñ jëm ak li ñuy def ñoo ngi ci yoon te incha allah dina mot maa ngi tàggatoo di bëggee ñëpp di leen ziyaare yéen ñi nga xamante ne ñaari njuufeen li ma ci métti nag ay séeréer ngeen man pël la ak sama bro bi di ko bëggee bu baax bëggee Chacha émission bi nice na trop gis nga addina mooy lan xol bu set am ngeen ay xol yu set ba invité ñu ñëw toog te xel ngeen waxee gis nga màgg si jéem amul njëriñ nit di ngay màgg ci xel te foog naa tey ay borom xel ñoo fi toogoon ëmb émission bi wax fi lu am solo di leen ñaanal man ñaan rek laa mën waaye bàyyi naa leen ak ki nga xam ne mooy maye mooy joxe mooy def lépp mooy borom asamaan ak suuf bàyyi naa leen yàlla na leen yàlla fay yéen ñëpp kontaan naa trop man Dez moo di bëggee sama boro bi bu baax Baye Fall bi di ko bëggee bu baax waaw kontaan naa ci moom parce que ni muy defee nice na gis nga yàgg na ci musique dafa yàgg de musique foog nga yàgg ci
pour mun a nekk ki nga war a nekk yàgg na ci lool ba ñun ñu ñëw ñun ay seetam lañ ci musique kii dañ koy jox cër dañ koy jox respect mooy loolu kii ku ko classe rek boole leen ma ak moom maa koy fayul non duma classe bro bi. macha allah Dez xool nga waxee ñaan yi yàlla nañ ko bokk yow it li nga séntu ci sa album bi yaa ko xam suñu borom defal leen ko lépp lu ngeen bëgg rek yàlla na leen ko yàlla defal ngeen dem bañ leen di dégg fi ngeen xamante ne tey ñi ñu naan ñoom fa lañ leen di dégg ñu mag a mag ñi yàlla na ngeen leen raw mbaa ngeen sut leen gëm-gëm la rek. te nit ki boo amee gëm-gëm dara jomb la te gis nañ ne yéen gëm ngeen li ngeen di def yal na leen suñu borom jàppale donc dañuy ñëw Abass yow tamit laajoon nañ la même question que ñi li si des mooy projet yi rek gis nañ ne génnee nga benn single Baye Fall bi donc lan mooy li ci topp. moom dañu nekk ci projet wu album parce que yàgg nañ ci affaire yi magal nañ ci sax faf donc moo tax fi mu toll dañuy jël affaire yi nag au sérieux ne bala ñuy bàyyi aar bi wala mu ñuy def leneen am na lu ñu doon naal ay ati at am na mbooloo mu daan topp am na public bu ñu bëgg ba léegi nii ba bu ñu génnewul dañu koy laaj il est temps na ñu génne leen benn affaire instant ci lañ nekk xëy na single bi moo génn mais am na yeneen morceau yoo xam ne c'est déjà enregistré quoi donc maa ngi xalaat sax côté mai bi aussi ma génneen beneen single incha allah mais nii projet bi dans l'immédiat mooy côté mois de décembre bi incha allah bëgg naa woote fële MCU maison de la culture urbaine bëgg naa fa woot fan si yëpp parce que semaine boobu day nekk semaine nationale di handicap te comme hormis artiste bi man handicapé la ma nekk ci mouvement associatif handicap nekk ku yor volet social di jàppale képp kuy woy laago tamit dama bëgg alterner les deux def musique mais defaale social waaw parce que man sama dund yëpp loolu la quoi donc maa ngi ko prévoir incha allah le décembre ñu ngi ciy jéego di dox ay affaire mais fii nii tam maa ngi ci promotion wu clip bi parce que dafa génn juste tombeex ñuy waaj màggal ñu newoon ci waajtaay bi nag mu xatoon lool mais léegi dañu màggali ba ñëw instant bi nag dañuy def tournée médiatique bi moo xam télévision yu mel ni Jama TV waaw clip bi génn mu ngi daw mu ngi YouTube xam naa après naa ko jox seet yi mu jox leen ko ngeen jàllale ko Jama TV mais di leen gërëm nag yéen it de passage surtout yéen ñaar yéen ñoo bokk koñ yàgg na dundandoo nañ Njuufa sama jigéen la yàgg na lool kii sama doom la sama lépp la donc ñu ngi leen di suivre ci émission bi ci internet bi mais macha allah mu ngi rafet professionnalisme mu ngi am comme ni ko sama frère Dieye waxee rek dañ leen di ñaan ngeen dund ba am waaye télé bu mag a mag waaw di big up aussi sama sister Chacha Love waaw di ko gërëm ak caméraman bi ak waa kër gi yëpp ak ñi nga xam ne maa ngi profité dem di gërëm xumaan parce que daf may jàppale ci lu bari di gërëm bii bët borom këru OMG moo defar beat bi di gërëm Mourid Diop moo def vidéo bi donc ñooñu ñëpp maa ngi leen di gërëm de passage di gërëm sama waa famille ñi ma xàmmee ñëpp di gërëm soxna si moom instant mu ngi Touba di gërëm waa association bi kenn ki moo ma doon woo léegi sax ma ne ko may ma tuut dama nekk émission naa ñëw di gërëm ñëpp daal bàyyiwuma kenn. ñu koy waxee rek kontaanati nañu Abass wax dëgg yàlla gis nañ ni def nga effort bu sonn pour mën a ñëw teewe émission bi dañuy kontaan bu baax rek parce que invité nit mu ñëw moom ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñëw nañ depuis 3 heures Chacha moom maa ngi koy jégalu bu baax ah xam nga mais des fois liggéey mooy laaj loolu moom mooy laaj loolu da ngeen di comprendre rek ni des fois li ngay bëgg doo ko mën a amee noonu mais ñi ngi kontaan bu baax si invité leen macha allah ñu neex a invité ngeen am ngeen yar te li ngeen di def teg ngeen ko si temps donc kon yàlla na leen yàlla jàppale yéen ñëpp ku ci nekk li nga bëgg si sa xol bi yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal. man de du ma tàggatoo yow laay tàggatoo di la ñaanal yàlla na la yàlla fay ci barke sallallahu ala muhammad man sama mbon ñëpp a ko xam mais sama mbon jël na ko traduire ko ba mu nekk mbaax man maay tàngal chaque jour kay moom muy seddal mais wax dëgg na yàlla suñu waa kër bu téléphone bi ne kar ñu ne ma xam nañ ne Njuufa la dafa dem ba man damay toog di reetaan ma ne yàlla moo xam ni muy boolee nit rek mais yàlla na ko fi yàlla bàyyi Abass nag ku koy bëgg ko ku koy bañ tamit jëlal mbañ bi nga def ko mbëgg xamul tax daa am mag bu ma mos a wax ma si ñuy wax ci mbiram mu ne man attention kooku ba yóbbu màkk jafee la yóbbu yaayam màkk kon jaanam wàcc na gis nga moom day wax ba si biir ne handicap la bu doon keneen dina jéem a olofaliser na ay personnes à andi xaw ma naka réduite mais moom yàlla moom mooñ xolam def ko koo xamante ne wallaay la azim
bu ko nguur gi jëloon rek teg ko ci seen wet mun na tabax loo xamante ne ñun wees na suñu njort yàlla na la yàlla fay Abbas ñun ñoo waroon ñëw ba ci sa kër defaral la émission mais yeneen séance yi ñu ngi ñëw des moom fu ma gis ci man bopp bu sëq mu ne ma kaay watu loolu mënu ma ko fay kon yéen ñi Wakaam képp ku may seetaan demal ci des moom mooy borom coiffure bu baax bi Chacha maa ngi lay fay yow li tax ma jàpp la da nga gaaw mën a min nit ku gaaw mën a min yàlla na la yàlla fay sa xol DG duñ lay teg coono la mais xamal ne rek mënuñ la teg lu dul nattu nekkatuñu ay doxandeem ci yow say mbokk lañ waaw ku dem ba di wax ay jabaram ne ba boo leen ma bëggee maanaam jàppaleen ma samay employé te ma teg si bët kooku mënuñu ko fay di wax ne nag vraiment koo xam ne gis na ne man maa gën a modde ci àdduna mu jënd chemise ne ma kaay booy defati émission ñëwal sol kon maa ngi gërëm ki nga xamante ne moom mooy le DG général bu Touré Global Business wax naa ko maax moom ba France 24 ndax jàpp na ci combat bi vraiment dafa daaji yëre sànq nii rek ne ma demal nga sol ko booy émission ma xam ne loolu amuma njëgam jeune bu am talent la buy jàpp ci liggéey bi da ngeen koy ci 78 640 15 15 640 15 15 Touré Global Business yàlla na la yàlla fay moom xam nga rek moom mu ngi ci port lay liggéeyee biir Dakar la yor ay affaire am waaw nekk tamit ci virtuel bi xam naa daal beneen échéance dina ñëw toog gën a yaatal mbir bi ma bañ a guddal kàddu bi di leen di gërëm yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam merci beaucoup. macha allah man kay bi ma gisee sañse bi moom nee naa moom jaar nañ fi waaye da ciy baax nag des fois non da ciy baax des fois ñu ñuy jàppale parce que télé dafa metti dëgg la nag am na ñi nga xam ne des fois ñu ñëw jàppale ñu man léegi moom mooy wat waa Jama TV donc comme promo bi jàll na yaay wat Jama TV waaw tàmbalee ko ci DG bi ba ci oustaz yi ñëpp yaa leen di wat donc léegi dañuy kontaanaat bu baax rek ndax li yëpp jàmm la quoi mbégte la donc Cheikh mii bu ma gërëmee maa ko war a gërëm ndax man dama ko sonal Cheikh dama koy woo ba 1h du matin 2h du ma jëlee sama téléphone Cheikh bu yeexee décroché ma dal ci kawam mel nii comme maa ko defar wax dëgg yàlla mel ni maa koy fay dama ko sonal suñu DG ñooñu moom yàlla moo dogal ma sonal leen ñuy ay nit yu baax équipe boo xamante ne macha allah ku nekk da ngay déglu sa morom ñuy ñaan yàlla suñu borom rek yàlla mi nga xamante ne mooy boole ay nit ñoo xam lu ñu bëgg ba tax yàlla boole ñu suñu borom defal ñu ko ci jàmm. donc di kontaan bu baax ci DG moom tamit ñoo ngi koy bége waaw kontaan naa ci yow tey moom duma la sànni xeer waaw maa ngi lay def nga sa devoir ba mu mat donc kontaan naa donc du ñu dem mukk fàtte ki nga xam ne tey moo ñu jox salon bii ñu toog parce que yombul koo xam ne bi nga ko xamee yàggul ci biti lañ doon defee émission madame Fall mun nañu su ngeen di defeti émission dugg leen ci biir ngeen ñëw ci salle bi ngeen toog ngeen def émission kooku dafa jàpp ci liggéey bi jàpp ci combat bi mënuñu koo fay bu ko neexoon mu xoolee ñu regard boo xam ne du ñu recevoir biir këram ndax lu ne am na fi nag waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom lu mu mën ren yàlla na ko mën dëwan yàlla may ko wér ak gudd fan di ñaanalaale borom kër monsieur Fall parce que lii yëpp tamit nit du def dara te sa borom kër d'accordu ci donc ñu ngi kontaan bu baax ci famille bi yëpp wax dëgg yàlla jël nañ temps bi toog fii te wax dëgg yàlla boobu ba léegi amuñu dara luñ ñuy xoolee ñu ngi leen di kontaane di leen bége di leen ñaanal yàlla lu ñu bëgg rek ñoo ko xam suñu borom defal leen ko donc kon nu daanu tey lii la indi woon 100% rap la hip hop suñu xale wakaam yi nga xamante ne ñu ngi leen di ñaanal yàlla yóbbu leen fu gën a kawe fii donc tey émission bi nii la tëddee woon nu daanu nee naa fu ne lay fëll da ngay xool tey gis ko ci rab bi suba nga gis ko feneen ak feneen nañ ñu xaar fu ne donc kon ñu ngi kontaan bu baax rek di joxe beneen dig daje ci yeneen anam nu daanu ci terrain bi donc kon ba beneen yoon incha allah.